Malik mon fils taxawal ma am lu ma la wax balaa ngay dem. waa père naka koor gi yaa ngi tëdd. tëdduma de damay fey. Je suis au milieu de l'océan Atlantique. père yow looy teg nii. je te jure Malik sànq damaa fey ba si yàgg rek ma gis benn jënu coof. après mu bëgg ko napp rek ndekete requin la. requin mbaa lekku la rek. lekk fan damaa ñam samay tànk daw laa def ba génn géej gi. si biir géej gi. océan Atlantique nga daw ba génn. mais bien sûr Malik su ma requin bi lekkoon doo ma gis ma toog fii di wax. père yow dafa mel ni koor gi moo tax ngay déliré. waa waxal loo may doy dama yàkkamti. mais ndumbe yow kon mën nga naan ndox. woor ba pare di xas sa borom kër xam nga lu suñu borom wax. nijaay man wax ju bari ji mënuma ko de ndax mënuma boole xiif ak wax jox ma dépense bi damay dem marché. ndumbe yow mère bu soof nga. yow tamit paa bu soof nga. laajuma la. moo tax nag ngeen war a wax li ngeen di wax te dem seen yoon. xiif ak wax ju bari àndul de. waaye yow papa yow moom ragal nga xiif di xanaa am njaayeen nga. njaay ak dumbiya ak tunkara laa ci yemale. wax leen fi indi te dem seen yoon. waaw kër Alaaji Xaali laa jëm. mais duma fa yàgg suñu julee tisbaar rek ma ñëw incha allah. waa baax na waa nan laay togg ndogu tey. ah xamoo ko. toggal neexa ndogo. waa nijaay neexa ndogu moom mooy lan. xamoo neexa ndogo. góor gi borom 2 pat et des laaf. kokoriko. jox ma sumay 30 000 sama juróom benn junni 30 000 am tatam du wala mu sopp ma. mais Pulo 30 000 du xaalis. weccet la. c'est de la weccet dans les tendes xaalis. kooku ñu naan daa moon tend xaalis les buy de xaalis yow barki démb la si jabar bi ndumbe ñëw fii lepp fi ceeb lepp fi kirmasi lepp sax korom ak kirmasi bu juróom bii nga nekk fii naan tend xaalis ala. Pulo wax ji doy na. waxal ñaata laa la yoreel ma fay la. 30 000 nga ma yoreel ak kilo ceeb ak ñetti kirmasi ak. am sa xaalis. i a xaalantaa comme num laa bi di. 50 000 moo ngi noonu. te nga jël weccet bi ma may la. donc wax ñaari yoon indil. ciao Pulo. waa digal yow